jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. salaamaaleykum sama gars yi tey xaaral ma ñëw leen benn récapitulation bu gaaw voilà wax ak waa assemblée nationale nag ñoom ñëwal leen nag ci ay détails yu bëri di leen poser ay questions assemblée nationale Guy Marius Sagna daf leen doon laaj 21 millions 21 milliards assemblée fan la nekk ngeen profité ngeen ni da ngeen defar assemblée bi noonu jàppal bàyyil fexe leen nag ba bu leen ñu fi tax ay milliards de dégg nga milliards yomb na leen trop te loolu dina leer assemblée nationale règlement intérieur bi ngeen ne da ngeen kaa falsifié déjà suba lundi bu leen porté woon plainte di ngeen tal leneen dul naan Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ma jox leen benn conseil assemblée nationale def naa ne conseil bi war na leen jël servir leçon Bassirou Diomaye Faye xamoo leen ko de man jokkoon naa ak moom benn ñaar ñett bu wax ma dégg lu yàgg nag ñuy wax yéen waa jooju xamoo leen ko de Bassirou Diomaye Faye dama bëgg ngeen xam ne gëmewul président Ousmane Sonko est-ce que xam ngeen loolu est-ce que xam ngeen bu ngeen bëggee laal xolu Bassirou Diomaye Faye rek laal leen président Ousmane Sonko te ka ngeen laal di santaaj di toog lu Bassirou gaynde gi fa mu ne ca pali mi ngi tàkk te xamoo leen ko lii man maa leen koy wax man Zey il est fou furieux il est très fâché kenn du laal Ousmane Sonko ndax dafa xam fi ko Ousmane Sonko jële ba indi ko tey bañ naan le président de la République Bassirou Diomaye Faye voilà am na ku ko taxawal Sénégal yëpp ànd ak moom yéen nag comme wéroo leen ay dof ngeen sax ngeen baal ma ci yenn yi continuer leen seen yi ngeen nekkee xam ngeen la ngeen nekk da ngeen a fen Sénégalais yi naan ñu ay budget 7 milliards le ministre des finances Cheikh Diba war a jàkkaarloog yéen te ko tikkal leen seen i fen A à Z wax leen budget bi 5 milliards et quelque la 7 milliards yi ngeen di wax ça n'existe pas ah loolu ngeen ragal moo tax ngeen di daw yéenay daw de bu Ousmane Sonko yéenay daw ok yéen waa assemblée nationale laay laaj AMS Pape Latir Touré ba muy jël di tëkku Ousmane Sonko naan li ma bëgg a def sa Ousmane Sonko mën ma ko tere def étranger war a def 2 ans rek dem yoonam am ñu fa def 7 ans jël responsabilité yëpp ñoo ko gérer man maa ko wax dem leen AMS fan ngeen nekk yéen assemblée est-ce que yéen a koy lijjanti assemblée wala talu leen ko non ok kuy président assemblée kooku est-ce que mën na lijjanti quand ça peuram ba nekk Richard Toll ba mu ne est-ce que lijjanti na ko bay lijjanti assemblée ok ñu avancé force de défense et de sécurité voilà force de défense et de sécurité yi war naa ñëw ci benn ñoom est-ce que assemblée am na ku fa taxawal suñu force de défense et de sécurité ministre des forces armées toog ngeen naan ay vote sans débat je suis pas d'accord ma taxaw assemblée ministre des forces armées ñëw taxaw ma jàkkaarloog moom premier ministre bu fa taxawee ma jàkkaarloog moom ministre des finances bu taxawee ma jàkkaarloog moom naa leen ni fondement d'un pays c'est les forces de défense et de sécurité mine yii ñu yor ay or yu dul jeex dem leen ngeen jël benn mine di ko exploiter bu fa ay 1000 milliards génnee sax ci force de défense et de sécurité la jëm te ni ñu koy départir xam nañ ko foofu ñu avancé yéen député yi La Rochette dem ngeen fa PDG Abdel Salbaax ak son fils Kamel Salbaax prime de risque sax amu fa accidentel bay bëgg a dee tey suba prime de risque amu ci contrat est-ce que yéen waa assemblée lijjanti ngeen loolu wala c'est pas votre problème seen yéen seen bopp rek ngeen tal di xalaat yàlla bu ñu tas assemblée danañ ko tas ba romb tas te kenn mënul tee Bassirou Diomaye Faye doxal régime présidentiel la nekk c'est le président qui dirige voilà Assane Zeyda ne fa benn naar yéesal la ko yées boo xamante ni da ngay dem cabinet sax mu taxaw naan la 10 minutes nga def ak 15 minutes dafa yàgg li tax kaay demande d'explication te sénégalais yépp la dàq laaj ko dëkkam ndax moom dëkkam bi mu ne fii ñun dañ ko fay xatal ba muy xatal suñu waa dëkk régime boobu jugee na fi te lii nañ ko lijjanti ndax assemblée bu ñàkk fayda comme yéen a tax Guy Marius Sagna génne naa ko ci moom li may wax exception à lui voilà nga ñëwaat Olivier Dravier nekk benn français ku mu romb di la nuyu comme ku romb ay mala ay xaj te ku ko nuyu jox ko loxo mu dem raxasu ji yéesal la ko yées bu bon suñu biir dëkk ana waa assemblée wala loolu dérangé wu leen suñu doomu dëkk yi nan dee te li may wax nii am benn sénégalais bu naan Pape Seck
sale boulot yëpp moo koy def Pape Seck sa tour laay jàll tous les sales boulot yaa koy def lu leen neex na ba pare c'est que des retraités rek la ñuy jël ñoom retraité Abdoulaye Fall retraité la caisse de sécurité et de sociale ñoom ñu jël ko Pape Seck bi may wax nii retraité la ñu jël ko ay retraité ak ñeneen ñi jël responsable ay retraité xam na ne ñoom ñooy def les sales boulot paa yi même nga dem ba ci armée yi paa yee sonnal soldats yi paa yi ñoo sonnal sax yenn officiers yi pour ñoom ñoo xam lépp te xamuñu ne adduna bi dafa avancé dem tant que jëlee ñu fi paa yi jël les jeunes bi nga xamante ni dañoo moderniser lépp dañ koy tegaat ci axe li fi amoon amatu fi du jeex paa yi loo wax ñu lay bëgg a indi lu am ñoo sonnal ñëpp maa ngi ñëw avancé. am ku naan Amadou Demba Ba yéen waa assemblée nationale 37 ans de journalier am na wala amul dem leen ngeen laaj ko ngeen laajte jëfam li may wax te ngeen wër société yu bëri nag du fii rek de boo doon xool des milliers wala des centaines de sociétés au Sénégal ak entreprise boo laajee ñun la def naa 5 ans 6 ans 7 ans 8 ans jëm kii 37 ans paa bi xam nga lu gars yi di xaar dañ kaa rus bu demee ba tànk mëntul taxaw mu bàyyil ko boppam te ma nga fa de journalier ba léegi. Idi Ndiaye 20 ans de journalier Assane Ndiaye 20 ans de journalier demal ngeen laaj leen waa assemblée luy seen liggéey Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye pas sénégalais yi ok on avance ma ñëw Ouroussi gi am na fa benn colonel lieutenant bu naan Nourdine Touré commandant de la 32e bataillon de l'infanterie Ouroussi gi dama koy poser question de 2021 fête am na ak 2020 2021 2022 nga ñëw mais bi nga ñëwee ñi fa ñëw yëpp groupe ya fa jaar yëpp ku ñëw ñu cotiser parce que fête dafa war a am chaque année da ngeen organiser fête ñii 10 000 25 000 40 000 am na ñoo xam te ñëw nañu ba jeexal dem am ñu retraité te ñëpp a cotiser te ku ñëw ñu indi ko fa sax bees nga cotiser loolu leen 2022 ba léegi yaa ngi leen di cotiser loolu mais dañuy laajte fête bi wala boog fête bi day am wala du am. lu xew boobu ba léegi fête amul mais boo amul te loolu leen seen xaalis le ministre des forces armées Birame Diop sunu ndaanaan boobu respect moo général yow la ñëpp yaakaar fi mu ne nii gannaaw yàlla laajal question boobu te bëri na mais du moom rek boo waree ci biir yëpp tu vas avoir beaucoup de choses à régler damay laajte rek lu xew ba fête bi amagul delloo leen seen xaalis bu amul voilà ma ñëw ci assemblée laaj leen. Pape Ibra Degen Tanor Sow sergent chef bi ñu jël général Mamadou Ndoye bu sapeur bi may nga xam ne chaque jour ma génneel ko kaam lijjantiw ko mu tëj ko yéen fan ngeen nekkoon da ngeen fàtte bi adjudant chef Badara Ndiaye ak major BAB di gérer Apino bi nga xamante ni président bi Apino major Diop Mbaye la ñëpp retraité tous des retraités léegi ñoo ko doon gérer mais attends major adjudant Badara Ndiaye taxaw fi ni 45 millions dafa réer ñii naan fee la réeree bi te kenn ngaangul coo jubul adjudant chef Badara Ndiaye bi ak major BAB seen kër yi fan lañ ko tabaxee pour jëlee xaalis bi dama yàlla baala damay laajte rek est-ce que du ci Apino bi damaa laajte kenn waxul de parce que ñoom ils étaient intelligents dañuy nag ba tabaski jot ñu jël officiers yi jëndal leen ay xar may leen ko nappoon officiers yi ndax dañ leen ay paay genre paa guerrier yooyu napp gaa yëpp retraité leen ñoom ñëpp. Cheikh Tidiane Thiam moo doon secrétaire Aly Ngouille Ndiaye ministre de l'intérieur ba pare moo remplacé woon major ndeysaan que son nom repose en paix major Diop te mu décédé. Aly Ngouille Ndiaye ci Covid bi gars yi ñëw nañu Apino boobu ba booy yi yeewoo dëgg réformé wu en 2000 ñii lu leen neex la doon def ci Apino bi en 2000 ñu jël Pape Ibra Degen Tanor Sow def ko seen président. gendarmerie bi changé d'une façon boo xamante c'est extraordinaire loolu mooy bëgg a rey le général Mamadou Ndoye ak jalousie parce que li mu mënul la gis benn xale bu ndaw sergent chef di ko def ñëpp di apprécier transparence bu amul fenn ministre de l'intérieur ñoo ko jox kayit Apino bi kayit yu leer nañ la yor ñi nekk ci commentaire yi naan armée amul léegi c'est dama bëgg ngeen dem ci ministre de l'intérieur bi leen diriger yéen waa sapeur bi diriger sapeur ngeen laaj ko lan moo tax ñu jox ko ñu accepté ko
ñoo ko accepté jox ko man bu Mamadou Ndoye waxee Jean Baptiste Tine moom moo ko ni na leen audité tëj leen dootoo leen dégg ma ngaan je parle plus mais fan la ka teg jalousie na bàyyi doomu jàmbur yi na leen génnee ana assemblée vous êtes maudits yéen waa assemblée nationale ngeen baal ma gars yi